Sall wóolu zone yi nga xam ne ñooy doon locomotive bu développement Sénégal. bay tam nap defar nit ñi jàppale nit ñi jàngale nit ñi faj nit ñi jox leen ñu liggéey. bay dunde bay dundal bay jëriñoo man ne réew mi dem kanam. doy nga kilifa soxlay Sénégal moo la yilifa xalifa ci xool dara xaju fa non xalifa ci xool dara fayu ko waa xalifa lañu àndal ñun de xaaf lañu àndal ngir mottali yéene xalifa lañu àndal ñun ñi xalifa lañu àndal ngir mottali yéene moom lañ bëgg magi moom lañ bëgg Wadi fof en calmini en juurima en mbi hoɓɓe ɓe bisimilla maɓɓe en duttima kadi en mbi mbaari milla maɓɓe ko jiɗɗon fof ene waɗe ɗo ko gañƴon fof ene hoppe ɗo caggal calminali ɗi fof min gardini hen maire mo commune mo wawde Nourou Soumaré bi Baylo Soumaré bandira mbaɗen kelle en tant que wawde commune en tant que président de jeunesse Yallay Camara woni mino donc kala mo yettani sibu wawa yettude sababu o fof ko Demba Fara Sy malgré no min jiɗiri on ni min keɓirani noon walla taw ko temps woni ko hoppirani noon Demba wino min halifa ma arɗo e wawde min jabbo ɗum ɗo taw min mbaɗata ɗum ko galle min mbi ɓinguel mbarori heɗeta e poos min mbaɗata koye baya nde wonno ko min jiɗi haalde ko walla ko min kalata ko min cuuɗaki hen min garani wadde ɗo ko goɗi min garani wadde ɗo campagne mo ganduɗa tawi ko sippide e koyare non min gardi ɗo ko développement wawde min gardi ɗo ko développement Sénégal min gardi ɗo ko jabbade jogorɗo wonde président o momin jiɗi kadi wona président o woni Khalifa Sall holko woni e wiide noon par ce que neɗɗo so tawi aɗa daramo darata ko palmarès makko liggey makko darata golle makko darata teere makko darata njurumɗeru makko darata Khalifa Sall en jii golle makko dow golli Grand ene fof pawentiri men kala mone yaha Dakar yi golle Khalifa Sall ɗum ala maham nene mamou en tant que conseil municipal rutti woni président jeunesse so tawi mi ardima oɗo programme mi hulani hen est ce que ko mbaɗanmi hen ko laaɗi o Demba Fara yimɓe ko woni o Fara Sy bandira mbaɗen Fara Sy kelle oɗon gandi kala to Gellay kayrino kanko e Fara Sy dardoro Gellay haala Pulaar Fara haala Sarahullahi ko ni liggortoɗoɗen e Nourou Soumaré jusqu'à présent woni hande woni janggo woni ɓawo janggo liggoriɗo men Nourou Soumaré woni Baylo Soumaré bandira mbaɗen kelle Baylo Soumaré way nde wonno somo tawa e so tawa so goro e tawa ene wayi o tawama hiiri seeɗa so wonano hiiri kamɓe fof ma tawɓe ɗo kamɓe fof ɓe kalama holko woni wawde holko woni wawde holko woni wawde ɗo kala politicien kala président en 2012 monsieur Macky Sall nahi ɗo Macky Sall ndo woni premier ministre adi nanudemo ɗo ko Ablaye Wade en 2001 wonno kala président jogorɗo wonde président jogorɗo malen ana tan wawde a handane jeunesse wawde
ɗum ko Allah waɗi ɗum e wawde min mbima bisimilla ma Khalifa Sall min mbima bisimilla ma ɗo ko nokku mo ganduɗa leƴƴi kewɗe endemeɗe kewɗe ɗemɗe kewɗe kadi taw ko jammu woni hen sarafulleɓe ne taweɗo hawtureɓe woni subalɓe ne taweɗo tawi kadi ko subalɓe gongre gonga wona subalɓe joni ɓe ɗo ko subalɓe hanki ɓe soɓe kaali firtoro ko ɓe penata ɓe guddita ɓe kalata ko wonata ɓen subalɓe ene ɗo ɗum ko hen gueɗel sarahulleɓe nena ɗo bamarankoɓe nena ɗo julfulɓe ɓe ne emin gurdi gila hanki ha hande kadi nena ɗo soseji nena ɗo jaaguji nena ɗo wadde ko ganduɗa so tawi en limti ɗemgal par ɗemgal en tartan ha ɓuuro ko ɓarnuɗen ko wawde commune noon wima bisimilla maɗa ane délégation maɗa min mbima bisimilla hande min mbima bisimilla janggo wonde suo hatta wonde mawɗo kala ko mayerata ko jawgal rondi ko sababude demba ko miñiraɗo woni kanko woni sababu kanko joom suudu makko gummiɗo e nder balɗe tati ɓe ngalaɗo min jiɗino waɗandema tettugal ngal ganduɗa tawi ko ñalawma garɗa jiira ɗum gite maɗa kono noon malgré kadi amine ɗamtinima gongol ma arɗo ngol ɗo ko lasma amin paɗi ɗum inchallah joni noon ko adiɗeɗe no gonɗa hen kadi alay saago nen fara aran ɗo gandon hol gonɗo nen fara ko léegi ma wax ma gattalle rek si wolof ko pul o haalpulaar wiyata ko rewɓe peccat o manam moy taybi moy tew Khalifa Sall bi dañu bëgg ñun ñëpp ñu booloo ñu nekk benn boo xamante ni liggéey moo tax ñu jóg ñun ñëpp dañu bëgg liggéey si dëkk bi si waa Sénégal si réew mi fépp foo xamante ni jeunes yi ñooy réew mooy yor li réew mi loolu moo tax ñuy taxaw en tant que président jeunesse mu waaw ne loolu moo tax ma taxaw fii ma taxaw loolu moo tax ma wax li may wax nii ñun ñëpp ñoo bokk lépp boo xamante ni fii si waaw ne mooy saraxule yi mooy bamarank yi mooy wolof yi mooy haalpulaar yi ñun ñëpp ñoo ko bokk benn bakkan kenn mënu xar ñaar loolu la ñu bëggoon nag wax si wolof tuuti ngeen baal ma nag fii laa koy gàttal si wax bi dafa commencé gudd ngeen baal ma ok merci. waaw salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh mi salmini bandiraɓe goto fof inde mum e yettode mum Khalifa Sall ñu ngi wax dalal ak jàmm ci Wawnde te dalal ak jàmm ci Wawnde lu ne loo gis yàlla moo koy def sabu bi sama doom Demba la ak jabaram ci lel si waa ngi ci loolu moo tax ngeen teew fii ngeen ñëw dañoo bëggoon ngeen nga gisal ci leen ak waa Wawnde ñun ñu ngi fii ci Wawnde commune Wawnde tant que ko ngeen laay lu wax man conseil municipal de maire bi la ak ci bari Wawnde dëkk bu mag la dëkk Saraxule la soo déggee dëkk bi xaay de mooy Wawnde ngeen laay wax ko ci waxam nee na ku nekk président da ngay dugg Wawnde ndax fii ci Wawnde dañoo am coloré ndax waa xaay ñoo moom dëkk yi dañoo am coloré bu ñu xas a jàpp dañu lay jàpp faw kon nag ñu ngi leen di bismillah ci Wawnde dal leen ak jàmm ak xale yi ñu wax seen doléance man seen yaay tong la dama leen di bismillah da ngeen dalal ak jàmm waa Wawnde assalamu aleykum aussi waa ayre mo Wawnde hande mi yetti Allah mi yetti yon gardine me yettugol ngol fof ko nenam oɗo Fatoumata Sy eyyi saabu hande somi jogui mo cuusal min Demba
mi daroɗo huftiri yimɓe mbiɗe haal ko sababune mo ko kanko eyyi minen hannde min jetti Allah min jetti wawde encore une fois mbiɗa ƴetta nenam oɗo encore une fois ɓallema e kelle s'il vous plaît eyyi caggal nenam mi yetti kole men Khalifa Ababacar Sall mo bisminen ɗo hannde e nder wawde e coordonnateur men régional Youssouf Mbow e Gella e Camara gardiɗo jeunesse mo wawde mi yettimo no feewi kanko e Mamadou Fata mawnam o sabu min mi ummimo ɗo hannde balɗe tati mi ala ɗo ko kamɓe ngoni ɗo ɗum ɗo so woni ko kamɓe donc mbiɗa yinno ballanɓe kelle seeɗa sabi eɓe mérite des encouragements eyyi ɗo noon ko wawde comme no Gella e wiiri ni kala jogorɗo maluyede walla kala jogorɗo gonede présidence o natani ɗo mbiɗa wawi wiide persini donc hannde monsieur le président aɗa wawi wiide alhamdulillah nde bismeɗa ɗo e nder wawde eyyi monsieur le président hilto gummiɗa ha naɗa ɗo koye lawol gonnoɗa ayi lawol wawde no wayi ayi caɗele mo kolleɗa e lawol wawde min hannde ko caggal mon ndewnomi ayi hannde souffrance mo mbaɗmi souffrir pourtant mi hefto on pour hollum lawol ngol woni ko moƴƴani so ɗum ɗon ɓenni commune jeune uji hamin jangi mbawol jinnaɓe amen ko tagui ɗum min ngala ligguey jeune uji nen ɗo hannde jogui des master des doctorat kono enen ɗo ene mbaɗa somme e nder wawde hamin jakori so Allah jaaɓi inchallah sa ari ɗeɗon caɗele fof ma ittanɓe so Allah jaaɓi johnaleni tam sene watuwa yen ñeppu waaw ci biir loolu yëpp ci sargal bi ak ci ñëw bu tedd bi maa ngi ciy jiital sama yaaju tedd ji bëgg naa ne ngeen may ko loxo bu baax a baax ndaxte man Demba Moussa Sy su ma amee sañ-sañ taxaw fii yaakaar leen di wax sama yaay yee tax moo ma tette bi ma nekkee xale ba léegi voilà jàngal ma lu bëree bëri voilà nekk na koo xamante ni mooy sama royukaay voilà donc ma dama koy sant di ko gërëm voilà loolu yëpp tamit su ma ko weesoo damay nuyu di sargal di dalal monsieur le président Khalifa Ababacar Sall fii ci Waoundé loolu tamit bu weesoo may sant di gërëm suñu coordinateur régional Youssouf Mbow waaw ndaxte Youssouf Mbow mi ku ko jàpp gor ku ko bàyyi gor am na lu mu digoon loolu ça fait maintenant ay 7 mois ou bien 8 mois newoon na ma Demba aw ma xaalis bi ma la jox mais dinaa la wax lenn inshallahu rabbi Khalifa Ababacar Sall bu duggee fii ci région de Matam dinaa ko indi ba Waoundé donc sàmm na kàddam góor a ngi nii waaw sàmm na kàddam te góor pire ngi nii Youssouf moom moo tax wax dëgg yàlla man Demba ñu xam ma ci parti bi mu yaatal ma lépp nag di ma teete di ma woon yoon loolu dama koy gërëm di ko sant waaw may sant tamit di gërëm Gelaye Camara ak Mamadou Fata Sy mi taxaw ndaxte 3 jours yi ma absenté dem ñoom ñoo fi nekkoon lépp lu fi baax ñoom la donc bëgg naa ngeen calculer bu baax a baax ñoom mérité ngi nii waaw monsieur le président ci yoon nga jógee te gis nga yoonu Waoundé bi en général yoonu Dande Maayo bi ku ko jël boo doonul naa fex nga doon wax dëgg nga xam ne yoon yi baaxul yoon yoo xamante ni wax dëgg yàlla bu baaxoon lu mu metti
nga war koo daw 30 minutes nga koy daw ay 1 heure de temps ou bien ay 2 heures de temps du yoon ñun tey dëkk ci Dande Maayo suñu amee ay jigéen yoo xamante ne dañoo war a matu yoon yi baax yi ñoo tax yàlla di jël seen i bakkan et pourtant bu yoon yi baaxoon amaana mën nañ leen sauver mais malheureusement yooyu yëpp amut am nañu yaakaar suñu borom bu la joxee réew mi naqar yi yëpp dinañ suñu gannaaw lay nekk te ñu ngi lay ñaan itam suñu baykat yi fi nekk sonn nañu lool ndaxte saison bu jot ay prêt dañuy def ci banque yi di jënd ay engrais état bi si joxu leen benn subvention dañuy débrouiller di def seeni prêt dem ci banque yi dem bay bu yàlla dogalee seen bay baaxul gars yi ñëw takkale ay pot ngir ay remboursement ab miskin nag boo ko lebalee pour muy bay pour mu am lu muy dunde amaana muy am lu muy jaay bu perte war nga dawal wax dëgg yàlla xolu yërmande nga doxalee neneen mais du nekk nga ko yóbbu en justice donc coono yëpp ak coono yooyu yëpp bëgg nañu incha allahu rabbi tamit suñu borom bu la tegee ci bopp réew mi nga taxaw ci bu baax a baax waaw arɓe ɗo ina hiiri on ballattam tan goppon mi haala jolf comme ça mi wawa artude pour wawde wadde traduction ɓayla haali ɗum ɗo joni o wi wuuro ngo ko melting pot noon so haalama woni joolaji nan ɗo soose nan ɗo jolfuɓe nan ɗo soninkeɓe nan ɗo halpulare nan ɗo enen fof noon eɗen gandi langue vernaculaire sénégal mo yimɓe fof nanat ko jolf donc mboɗo ñaago moon goppon mi haala jolf président Khalifa Ababacar Sall nuyunala au nom de toute la région de Matam nuyu toute la délégation bu am solo bi nga xam ni moom nga àndal te délégation bii nga àndal lenn rek lay wone te je voudrais que waa Waoundé xam ko la distance entre Waoundé ak Ourossogui c'est 74 kilomètres 74 kilomètres moom la ñu parcourir Khalifa Ababacar Sall du bëgg nekk président de la république dong moo tax mu ràññale ay oto ñëw ànd ak délégation ne day rencontrer la population de Waouundé du loolu lim ci gën a jublu mooy li suñu coordinateur communal Demba wax ak li Bayla wax ak li yaayu Demba wax mooy recueillir les doléances des populations de Waouundé bii mooy ñetteel yoon may ñëw fii ci commune bi ñetteel yoon ñëw naa fii ñëwaat fii tey ma ànd fekk président Khalifa Ababacar Sall may promettre te dinaa fi ñëwaat avant l'ouverture de la campagne électorale parce que bëgguma ma ñëw jàkkaarloo ak yéen fekk lenn dong nga ma intéressé mooy nan laa leen di convaincre ba ngeen voter sama candidat rencontre bi ma bëggaat autour d'une table ma yor sama bloc note ngeen yor seeni doléance ñëpp xam nañ lan mooy problème bu Fouta ñëpp xam nañ ñu wax ko ñu ñàkk ko wax tey nag c'est le moment plus que jamais pour nous autres surtout jeunes ñu xoolante ci bët waxante dëgg bay la xoolante ci bët waxante dëgg Fouta metti na Fouta yàqu na Fuutanke yi sonn nañ mais soo xoolee ci seeni coono ak lépp loo xam ne que moom la ñuy teg am nañ ci part de responsabilité à 90%. nax nañu suñuy maam nax nañu suñuy papa nax suñuy waajur ñu ñëw bëgg ñoo nax je dis que c'est le moment d'y mettre un terme
benn argument laa am te yéen ñëpp joxe ngeen ko fi benn argument la te li may wax man mii am naa ci sax loo xam ne war naa ko cee xoolaat ci sama bopp président Abdou Diouf falu na diriger Sénégal pendant 20 ans à chaque fois que su élection amee moom mooy gagné waaw suñuy waajur teg ci bët gis ni que le président Abdou Diouf mësul defar la route du Dande Maayo te pourtant dañuy continuer di ko voter loolu moo nekkul yoon c'est ça la vérité su ngeen falee nit mu war a régler seeni problème régler wu ko na ngeen am fulla ak fayda bu toll ni su élection amaatee ngeen bañ ko voter président Abdoulaye Wade falu na fi en 2000 wax ngeen ko ci seeni wax nee ngeen ñëw na waaw de ngeen fal ko en 2000 mu ñëwaat 2007 defarul yoonu Dande Maayo bi ngeen falaat ko ça veut dire que y a un problème président Macky Sall ñëw na fi en 2012 ngeen fal ko mu ñëwaat en 2019 ngeen falaat ko sans mu defaral leen yoonu Dande Maayo mbokk yi nañ xoolaat suñu bopp nañu xoolaat suñu bopp li yàq Fuuta yàq Sénégal gi ci bëri mooy politique tàllal loxo politique tàllal loxo lu yàq politique tàllal loxo moo ko yàq gis nga ñii di ñëw li nga xam ne ni que moom la ñuy joxe amul lenn loo xam ne ñoom ñoo ko ci moom lenn kenn ci ñoom du yëkkati ci alalu boppam maa jaay ay këram maa jaay ay titre foncier ñëw di distribuer xaalisam amul kenn ko ci def lépp luñ fi joxe de A à Z 15 bi ba ci million amul lenn loo xam ne ñoom ñoo ko moom mbokk yi changer Fuuta dafa jot changer Fuuta dafa jot te ñaari moo pulaar moom la ñu mën a utiliser ñu bàkkoo ko pour que ñu mën a changer Fuuta en pellitat e en ndarat so en pellitaki Fuuta waylotako so en ndaraki Fuuta waylotako enen fof eɗen gandi ɗum Fuuta ko heewi hen ko fenade ko heewi hen ko fenade gongumen an ko heewi hen ko fenade ma firte so en pirtaki ɗum fewata 74 kilomètres ene heewi te poussiére o ene muusi so min ngari ɗo Demba hay so min tawino ɗo yimɓe tato mamin jooɗo mon kalde e yimɓe tato ɓe mais yimɓe tato ɓeɗo yoɓe nder pellital ɓe daña darde ɓe jaaha e galleji kalton e yimɓe ɓe hande vous avez une occasion en or de changer et de renverser l'ordre des choses une occasion en or carte mon ko onon jeeyi carte mon ko onon jeeyi carte mon ko onon jeeyi hay goto jeeya carte mon onon jeeyi carte mon onon jeeyi carte mon en 12 ans so tawi ɓe bannani mon wona joni ɓe mbawata ɗo wadde hunde en 12 ans wawde naaɓe kaldanɓe en 12 ans joofoɗon kam hunde mbiyon ɗum ɗo ko régime Macky Sall waɗi ɗum ɗo on ngala ɗum ɗon hôpital wawde ɓuri ñawɓe wonde e wawde ɓe hôpital wawde ɓuri ɓe ñawde so tawi noon ñawɓe ɓuri ñawde hôpital mum oɗon hôpital ne safrata ñawɗo holno safrirtamo naate e nder école aji mon élève uji ɗi kaldan naate e école aji mon sukaɓe mon kon natate e nder classe uji seɓe jaldi cikkata mataw ɓe gummi ko guese classe wona guese naate e nder namde ɗe étudiant ji mon mane ɓe mbayri janggoyji hande nous sommes l'État est en train de sacrifier des générations d'étudiants juste pour de la politique politicienne c'est l'occasion d'y mettre en terme namdi noon ko pellital namdi ko cuusal namdi ko andude hol joguiɗo vision et bawɗo changer radicalement les choses oɗon ko président Khalifa Ababacar Sall ko ɗum woni gongo mbokk yi man de Nabaji Civol moom mooy sama cosaan yàlla def ma dëkk Wuro Sogi ñëpp xam nañ Wuro Sogi moom mooy Carrefour Fouta du ma ñëw fii ànd ak président Khalifa Ababacar Sall ma xam ci lelti muy soxnaam cosaanoo Ngiji Loñ sama yaay jóge fa ma ñëw xamante ak Demba ma gis fii le coordonnateur du
département de Kanel muy Papis Dem ànd ak Nero ma ñëw ba fii di wax loo xam ne suba képp koo xam ne tase naa ak yéen damay sëkk góor gii toog muy Khalifa Ababacar Sall yàlla rek a tax may wax te képp ku mës a dem Dakar am nga preuve gis ko teg ci sa loxo ku ko dénk réew mi mu defar ko ku ko dénk réew mi mu defar ko ñaari mbir xam nañ ko te mën nañ ko seede ci Khalifa Ababacar Sall ñaari mbir góor la du diggaate mukk loo xam ne mënu ko def loolu qualité la deuxième loo xam ne mën nañ ko am ci nit mooy ku bari yërmande la amul kenn koo xam ne mën nga diriger réew nga yóbbu ko ci kanam te amoo yërmande politique tëjëk ticci politique xoqalaate politique jël gendarmerie ak police di topp ay caravane politique boobu amul benn réew bu mu mën a développer amul mbokk yi nañu changer l'ordre des choses nañ ko ñeme je le dis à tous les jeunes nañ ko ñeme parce que il y va au-delà de notre avenir de l'avenir de nos enfants nos pères nous ont sacrifiés refusons-nous de sacrifier nos enfants nañ ko ñeme nañ ko taxaw la main dans la main Demba je serai là on entrera dans les maisons je te donnerai 2 jours et je passerai la nuit ici yóbbu ma fu la neex dugal ma fu la neex on parlera à la population de Wawa on essaiera de les convaincre quel est le problème il faut que ñu xam ko tey l'heure du changement a sonné non pas pour changer seulement mais il nous faut changer avec une alternative crédible et l'alternative nañu fexe ba mbay mi jëm ci kanam l'alternative mooy na hôpitaux yi faj maladie l'alternative mooy na xale yi jàngi l'alternative mooy na femmes yi am financement yu leen permettre ñu gagner dignement leur vie loolu mooy alternative du leneen mais jóge ci àll ba indil ñu kenn parce que sa chose yi la parce que mënoo xam kan nga mën a tànn mu teg fi jàpp ni moom mën na jënd sénégalais yëpp je dis que c'est l'occasion de dire encore une fois au régime de Benno Tas Yaakaar que doy na sëkk jërë ngeen jëf mbokk yi waxoon naa leen ko je vous l'avais dit il parle extrêmement bien machallah benn ko loxo man sama fan la dama koy déglu oui c'est un bon parleur maintenant nous allons donner la parole à Boucher le Tall oui c'est le meilleur merci beaucoup jërë ngeen jëf ma xool la ma jàkkaarloo yow d'accord ma jàkkaarloo yow mais bàyyil mu nuyu waa Grand Yoff bi ba pare parce que daf ma jokkoo ku dëkk fii te dëkk Grand Yoff dëkk ak man Grand Yoff ma wax ak moom léegi mu ni ma yàggi sama dëkk fii laa cosaanoo te kooku maa ngi moom a bokk koñ muy ku baax muy nit ku wóor muy nit ku sell jërëjëf ma wax ni soxna si maa ngi nuyu kilifa yi fi nekk ñëpp mais surtout du nuyu xale yi fi nekk li ma amoon solo tey mooy yàgg des jeunes et quand il n'y a que des jeunes yëf ki day yomb parce que dañuy waxante lu ñu dégg li ñu dégg mooy waxante dëgg rek loolu rek am solo su jotee nga def ko su jotul nga xëcc ko def ko su matul nga mottali ko def ko c'est ça le problème voilà alors donc maa ngi nuyu soxna si di ko nuyu si saawaat gërëm si sa teewaay fii li nga wax sànq dafa rafet da nga ni man sama wàll mooy dalal nit ñi mais lii am ci dëkk bi na ko xale yi waxal seen bopp noonu la kilifa di def gis nga ku iñaane sax noonu sa dey ñaaw voilà jërëjëf bravo à toi bravo à toi parce que vraiment jàmbaar la am na fulla
am na fayda mais surtout xam na boppam te xam na fi mu dëkk xam nga politique lan moo ciy neex mooy nga xam fi nga bokk xam la nga fa doon xam lañ la fay xaare da nga ñeme egg nag ak say mbokk da ngay ñeme ànd ak say mbokk parce que sooy politique say mbokk rek la wax mën wax dëkk xam nga li tax dëkk bi soof léegi c'est que ku nekk da nga tayle sa ngor ak sa liberté contre CFA kenn dootuñu waxante li ñu xalaat parce que da nga naan su ma ko waxee doo tey dara du dugg marché du neex te ñëppay dóor marto su fi dóor marto jeexee rek dëgg dellu si loolu mooy dëgg gi donc su dóor marto jeexee rek ñu am jàmm xam nga lu tax ñun waa Dakar yéen ñi fay ñëw xam ngeen ni ñun kenn feesul suñu bët 2009 ak léegi benn pouvoir mënuñu gagné muy Abdoulaye Wade muy Macky Sall et pourtant opposition lañ nekk parce que waa Dakar dañu gëm seen bopp te waa Dakar gënuñu kenn yéen sax yéen a gën waa Dakar parce que la ngeen di daj waa Dakar dajuñu ko man loolu laa gëm gis nga bi ma duggaatee ci dëkk bi nii dugg ci dànde bii non dama ni yéen a ñu mën fuuf non yéen a ñu mën yéen a ñu mën xam nga lu tax gis nga gars yi il faut ngeen jël seen kaw il faut ngeen jóg seen kaw parce que mënu leen am li leen yàlla may am ndox am suuf am phosphate am soleil ngeen ami ndaw yu gëm seen bopp yu xam seen bopp am ay jigéen yu am fula yu bëgg a tekki te dëkk bi mënul dem kooku du nattub yàlla faute de gestion la ak ñàkk fulaal ñi fi dëkk la dama dugg ci tool yi gis gaa yi ak seen gerte kii bi ceeb te xool day jeex am na benn tool dafa yàq mais ku xamoon dànde bi ñun ñëpp ñu gëmoon ni vallée du fleuve Sénégal c'est la Californie du Sénégal su fekkee jox nañ ko fulla jox nañ ko fayda jox nañu liñ fi war def lépp ma ni yéen mën ngeen dundal Sénégal suñ leen boolee Casamance ak Sénégal oriental moo tax lii Youssou Mbow wax ñun loolu la ñu gëm gis nga fii duñ leen dig dara parce que man waalo gii laa jóge bi leen jege seen problème doon suñu bos ñoom it dañoo am ndox am suuf di dunde seen ñaq mbayu ceeb mbayu pataas mbayu lépp la même chose rek te dara doxatu fa ñun ñëpp ñoo ko war dindi en tout cas moi ce que je vous propose mooy que ni 25 février ñu dàq gaay non nañ leen dàq non parce que léegi xam nga li tubaab tuddee seuil d'incompétence ci nguur da nga ciy toll foo xam ni doo def dara lu baax doo def dara lu jàll parce que sës nga loolu moo leen dal parce que su leen dalul woon mënuñu jël zone boo xam ni avec autant de richesse nga bañ ko fulaal nga bañ ko faydaal te naan nag dama bëgg autosuffisance alimentaire ak sécurité alimentaire joxoo nit ñi aménager loo seen terre joxoo leen ndox joxoo leen intrant joxoo leen engrais ba pare ni leen dund leen kooku kay mooy kaay dee rek donc li ma bëgg ñun duñu ay politiciens ay militants lañu c'est-à-dire man ak yow nawle lañu suñu gisee waatul fii mën nga ma fekk Grand Yoff la Dakar te bëgguma nga romb ma ni ma yow la nga fooxoon bu dëkk loolu laay bañ moo tax duñu digaat mais li ma gëm man mooy Khalifa Sall président de la République du Sénégal mbay mi dana dellu fa mu waroon dem gis nga dama xool Sahel parce que li leen gën a sonnal mooy li gën a metti la leen état bi seet bàyyi aménagement ak ndox da ngeen ko mën mënu leen ko kooku ku leen ko waxit mënu ko
il faut que état bi dellu si jël aménagement bi jël approvisionnement ndox mi dimbali leen ci essence bi jàppale leen ci engrais bi gis nga réew yi développé yëpp ay Chine ak Inde yi ngeen gis nit ñi di bay ceeb état bee ci def loxoom juróomi at soog a bàyyi nit ñi ñu demal seen bopp benn xale bu góor daf ma wax sànq mu ni ma su ma mayaan pare sama tool danaa lekk ceeb ba at mi dellu si ma jël ceeb bu bees bi mu fekk fi ceeb bu màgget mu ni ma ren wóorul ni sama ceeb dana egg sax 6 mois donc wóor na mu ni la ko dal moo dal ñëpp ma ni gars yi su gars yi ñëwee seen xaalis lekk leen su gars yi ñëwee seen wax ju neex déglu leen su vote ba jotee ngeen voté fu leen neex fu seen intérêt dégg nga li mu leer voilà xaalis bi moom lekk leen ko ñàkkuñu ko liggéeyuñ ko dañ ko randal mani seen xaalis la jël leen ko lekk leen mais vote ba moom c'est votre avenir faj ko jàngal leen di gërëm leen xamal ko mu am conscience ni moom nit la bu nite Xalifa lañu àndal ñun ñi Xalifa lañu àndal ngir mottali yéene Xalifa lañu àndal ñun ñi Xalifa lañu àndal ngir mottali yéene moom lañ bëgg mag ñi moom lañ bëgg ndaw ñi moom lañ bëgg ndax moom réew mi la bëgg ku bëgg Sénégal Xalifa ngay bëgg wuyoo nga sa tur doy nga kilifa soxlay Sénégal moo la yilifa Xalifa ci xool dara xaju fa non Xalifa ci xool dara fayu ko nangoo liggéey te bu nitee jubal yaa fi woote jàmm yaa fi woote nañu juboo suñu suba denk nañu laal suba mottali sa yéene bale nañu jubal wuyoo nga sa tur doy nga kilifa soxlay Sénégal moo la yilifa Xalifa ci xool dara xaju fa non Xalifa ci xool dara fayu ko Xalifa lañu àndal ñun de xaas lañu àndal Xalifa lañu àndal ñun ñi Xalifa lañu àndal moom lañ bëgg mag ñi moom lañ bëgg ndaw ñi moom lañ bëgg ndax moom bay dunde bay dundal bay jëriñoo man ne réew mi dem kanam